أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين bokki daara ji noo ngi nuyu bokki taalibi yépp di leen siyaar di leen ndokkeel bu baax ci weeru màgg wi dugg si di weeru Ramadan wi tey ñaan yàlla ci ak mbaaxam mu kàttanal nu dimbalu nu ban man koo taxawe ci na mu gëne ak na mu ko bëgge te mu nangul nu lépp gannaaw loolu ñu ñëw ci jataay yéen daa amal ci koor gi muy xadis yi nga xam ne daanañ ko def di ko firi ci koor gi muy xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam koor ren gi nag mu mel ne yenn ci bokki taalibe sàkk woon nu jël rek ñeent fukki xadis yi nga xam ne borom Tuuba moo ko dajale woon tudde ko nafaisu durar fi kalimaati xayril bashar yooyu lañ bëgg a jël ren jël xadis yi ci nekk nu bokk xam nag ne dajale ñeent fukki xadis lu gaa yu baax yi fonkoon la lu yàgg ci lislaam la ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa am lum ci waxoon daa waxoon ne man xafida ala ummati arbaina xadisan min amri diiniha baasahu llahu yowma alqiyaama min zumrati alfuqaha wal ulama ne ku sàmmal sama xeet wi ñeen fukki xadis ci seen mbiri diine maanaam nga sàmm ko mooy nga génne ko toxal ko jëme ko ci xeet wi xam ko suñ borom dana la bu lay dekkil bis penc mbooloom boroom xam-xam yi la lay dugal nga dugg ca mbooloom boroom xam-xam yi loolu mooy benn riwaaya waaye xadis bi dafa am riwaaya yu bari wa fi riwaaya am na benn riwaaya boo xam ne wax ba'athahu llahu faqihan aliman suñ borom daf koy dekkil mu doon ku dégg fiq ku bari xam-xam am beneen riwaaya bu Abu Darda nettali ne wa kuntu yawma alqiyaamati shafihan wa shahidan yonte bi ne bu ëllëgee bis penc day maa koy ràmmu te it maa koy seereel jëf ju màgg jooju mu jëf riwaaya Ibnu Mas'ud da koo nettalee ne yonte bi da caa dolli ne bu ëllëgee dañ koy wax ne ko udduxul min abwaabil jannati shi'ta bunti àjjana yi xoolal bunt bu la ci neex nga jaare fa dugg aljanna Ibnu Omar moom daf ko nettalee ci riwaayam ne kutiba fi zumrati ulama wa xushira fi zumrati shuhada yàlla daf koy bind mu bokk ci bu ëllëgee ci mbooloom boroom xam-xam ya da koy dekkil tamit pang ko mu bokk ca mbooloom shuhada ñedee ci xare loolu mooy riwaayaati xadis boobu loolu nag tax nag loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci daraja ju kawe jooju tax boroom xam-xam lislaam yi ak gaa yu baax yi kilifa yu mag yi mag fonkoon lool di taalif ñeent fukki xadis di ko génne mu jëm ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñu wax Abdullahi ibnul Mubarak moom bokk na ci ñi ko njëkk a def Muhammad ibnu Aslam at-Tuusi def na ko Alxasan ibnu Sufyaan an-Nisaa'i def na ko Abu Bakar al Ajuri def na ko Abu Bakar ibnu Ibrahim al Asfahani def na ko ad-Daaraqutni def na ko Abu Nuaym al Asfahani def na ko al Bayhaqi al imam an-Nawawi moom ñeent fukki xadisam daanaka moo gën a siiw ci suñu wet gi ibnu Daqiq al Xiit moom it def na ko ibnu Rajab al Hanbali ibnu Hajar al Asqalani ak ñeneen ñu bare ci gaañu baax ñi ci kilifa yu màgg yi def nañ lii taalif ñeent fukki xadis sunu sëriñ nag di borom Tuuba bii mooy ñeent fukki xadisam moom yi mu dajale kon bismillah nu dugg ci téere bi rek sëñ bi daa tàmbalee bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam teg ci alhamdulillahi alladi manna ala ummati almuxtaari bi wassalaatu wassalaamu alayhi bi alihi wa sahbihi
tàmbale bismillahi rahmaani rahim teg ci julli ci yonente bi teg ci sant yàlla tegaat ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci amma baad fa haadihi nafaisu durar fi kalimaati xayril bashar jamaaha xaadimuhu fi safar musalliyan maxa taslimin alayhi fi safari wal xadar sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man yaqtafi fi ahwalihi wa hiya ahadisu sihaax muntaxabaat min jawahiri lafzihi jaxlaha allahu saadata kulli man atqanaha bi xifdihi sallallahu taala alayhi wa sallam. sëñ bi noonu la ubbi ko danaa bu ma waxee amma ba'd da caa teg kii nga xam ne day liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal fépp nag moo xam day tukki moo xam tukki wut fu mu nekk rek ma ngay liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. moom dafa jël ci baati yonente bi yi nga xam ne dafa rafet ba mel ni ay wurus la jël muy ay xadis yu wér yu mu tànn dajale leen ci téere bii tudde ko nag nafaisu durar mooy lu rafet baat yu rafet ba mel ni wurusu dur nafaisu durar fi kalimaati xayril bashar daa di ñaan nag ne suñ borom de yàlla na ko yàlla def moom téere bii di xadis yi muy texe képp koo xam ne daf koo mokkal képp ku góorgóorlu ba mokkal xadis yi mu dajale fii yàlla na ko yàlla def muy saw bus ak texem kon loolu la sëñ bi ñaan ci téere bi. kon nag alxadisul awwal mooy xawluhu waxam ja sallallahu taala alayhi wa sallam ne maa min abdin amut benn jaam yasjud bopp day sujud fa yaquul tamit wax ne rabbi yow sama boroom igfir yàlla na nga jéggal lii ñel ma salaasa marraat ñetti yoon illa xufira ndare bu yàlla dafay jéggal la ñel ko qabla an yarfaxa ci njëkk mu yëkkati rasahu boppam. xadis bu yéeme la te bari yërmande te mata xam. dane ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ab jaam saa bu sujootee daa di wax ne yàlla na nga ma jéggal mu wax ko ñetti yoon rabbi xfir lii balaa yëkkati boppam yàlla jéggal ko. loolu mooy xadis bi njëkk bi. nu xam ne nag sujootal yàlla rek moo bari ngëneel lool yonent bi wax ko ci barab yeneen yu baree bari. am na fu mu waxaat ne ab jaam na xam ne saa yu sujootee rek lay gën a jege yàlla. kenn ku ne bu sujootee lay gën a jege yàlla boroomam na farlu ca ñaan jamono yooye. am na beneen xadis it bu mu waxaat ne ab jaam saa yu sujootee iblis day yuuxu daani day tuskare ñeel na ma ibnu adam mii day doomu aadama ji day yàlla daf ko digal sujoot mu amee ci aljanna man mu digal ma sujoot ma lànk mu faye ma ci sawara. ak yeneen i xadis yu bari yoo xam ne wane na ci ngëneelal sujoot ngir yàlla. xadisu saani qawluhu waxam jene sallallahu alayhi wa sallam inna shaytaana naka shaytaane qaala wax na wa izzatika giñ naa ci sag tedd nga yaa rabbi yoo sama boroom laa abraxu duma deñ uxwii di réeral aka bewloo xibaadaka sa jaam ñi maadaamat li fekk sax na arwaaxuhum seen ruu fii ajsaadihim ci seen yaram. fa xaalte wax ar rabbu borom bi wa izzati giñ naa ci sama tedd nga wajalaali ak sama màgg laa azaalu duma dañ axfiru di jéggal lahum ñel leen mastaxfaru nii li fekk ñi ngi may jéggalu. loolu mooy xadisu ñaareel bi daa bokk ci yi nga xam ne Abu Saïd al-Xudri moo ko nettali woon jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi wax ne seytaane daa waqanteeg yàlla sunu boroom ne ko sama boroom giñ naa ci sa tedd nga ne sa jaam ñi day li fekk seeni ruu mi ngi ci seen yaram danaa leen di réerloo di leen bewloo fexe daal bañ aw fi ma aw mu yoonu sawara. sunu boroom tontu ko ne ko
may dey maa ngi giñ ci sama tedd nga ak ci sama màgg ne li fekk ñi ngi may jéggalu danaa leen jéggal. kon xadis boobu da nga ci dégg ne seytaane doole jim amee ci ni mu noonoo doomu aadama noonu ko lool ba pexem yépp rek mooy dox diggam ak boroomam. waaye da nga ci déggin nag yërmande yàlla ak njëggalam ni mu yaatoo borom yërmandeem ak njëggalam daa yaatu lool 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 lool. lim bañ lool daal mooy sax ci ay bàkkaar di def ay bàkkaar doo ko tuub sax ca loolu moom moo gën a bon sax jëmmi bàkkaar ba. kon seytaane noonu muy sonale nit di ko réeral ak bewloo di ko defloo ay bàkkaar jaam bi ma ngay jàmmaarloog moom ci di jéggalu bàkkaar yooyu rëcc yooyu muy saxoo di ko jéggalu yàlla te nag di bañ a fàtte charti tuub yi nga xam ne mooy tax yàlla jéggal la. kon loolu mooy xadis bu njëkk bi tey moo doon alxadisu saani ñu ñëw kon ci alxadisu salis ci téereb nafaisu durar way xawluhu sallallahu taala alayhi wa sallam inna shaytaana naka shaytaane yati dana dikkal axadakum kenn ci yéen fa yaquulu tamu koy wax man ana kan xalaqa bind na asamaan fa yaquul tamu koy wax allahu yàlla fa yaquul tamu wax ko man ana kan xalaqa bind na al arda suuf sa fa yaquul tamu koy wax allahu yàlla fa yaquul tamu koy wax man ana kan xalaqa bind na nag allah yàlla fa ida wajada dem daj na daalika loolee ahadukum kenn ci yéen fal yaqul na wax amantu gëm naa billahi ci yàlla wa rasulihi akub yonenteem. xadis boobu ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam da caa wax ne seytaane dana dikkal kenn ci yéen ci am xelam di jax-jaxi am xelam naa ko kan moo bind asamaan su ko jaam bi tontoo ci am xelam ne ko yàlla de moo sàkk asamaan mu ne ko kan moo sàkk suuf jaam bi tontu ko ne ko yàlla de moo sàkk suuf seytaan ne ko léegi nag yàlla moomu kan moo ko sàkk loolu da ko bëgg a yàq ak ngëmam bëgg koo jax-jaxeel xelam mi ba sikk sàkkuloo ko ci jëm yàlla ji ci ak ngëm mu ne nag loolu ku koy yëg ci am xelam xeeti sikk sàkk yi ak jax-jaxi xel yooyu na xam ne seytaane la mu tontu ko na ko wax ne ko amantu billahi wa rasuli man gëm naa yàlla gëm naa yonente bi te leen yonente bi jàngal mooy yàlla moo sàkk lépp bind lépp te moom kenn sàkk ko. kon xeeti jax-jax yi bu mu ci doon rek ci seytaane yi def saa yoo ko yëgee rek dangay wax amantu billahi wa rasuli. alxadis arrabia mooy xawluhu sallallahu alayhi wa sallam kullu cheyin mépp mbir yatakallamu boobu day wax bihi ci moom ibnu aadam doomi aadama fa innahu naka loolu maktubun lu ñuy bind la alayhi ci moom fa ida axtaa ndem juum na alxatiata njuumte la summa ahaba topp mu bëgg an yatuuba ci mu tuub ilallaahi jëm ci yàlla xazza wa jal fal yati na dikkal buqaatan pakk murtafiatan bu yëkkatiku fal yam dut na tàllal yadayhi yaari loxoom ilallaahi jëme ko ci yàlla suma yaqul topp mu wax ne allahumma yow buur bi inni naka man atuubu maa ngi tuub ilayka jëm ci yow min haa ci bàkkaar bi laa arjaxu duma dellu ilayha jëm ci moom abadan mukk fa innahu naka moom yàlla yaxfiru dana jéggal la ñal ko maalam yarja li fekk delluwut fi amalihi ci jëfam ja dalika joojee. xadis bi mooy xadisu ñeenteel xadis bu am solo la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy wax ne doomu aadama lu muy wax rek na ko seet bu baax balaa wax ndax lu mu wax rek am na malaayika yi ko yàlla booleel yoo xam ne danañ ko bind. su waxee njuumte loo xam ne wax ju aay la bàkkaar la su bëggee tuub dellu ci yàlla bëgg yàlla jéggal ko loolee mu wax na dem ci barab bu wéet su ma nee tunde doon barab bu yëkkati ko moo ci gën mu tàllal ay loxoom
daan ne sama boroom lii ma wax de te waruma ko wax te muy bàkkaar maa ngi koy tuub di la ko jéggalu te it maa ngi doggu ne duma ci delluwaat mukk mukk mukk. nee na loolu ku ko def yàlla dana ko jéggal loolu mu wax, bàkkaar boobu dana ko jéggal li fekk delluwaatu ci defaat ko weneen yoon. loolu nag am na yeneen xadis yoo xam ne yonent bi leeral na ci ne su delluwaatoon defaat ko it bu tuubaatee jéggalu ànd ci ak sart yi mu wax yàlla jéggalaat ko. bul nangu daal seytaane def sam xel ne la bàkkaar sàngam de xam naa ne jërut ma koy tuub ndax gañe na ma ba noppi, su ma ko tuubee it dama ciy delluwaat. dangay def kay bis bi ak doonte sax ay yoon yoon danga ko ci def, bul naagu ci yërmande yàlla, tuubal rek te ànd ci ak sart ya. bu yàggee suñ borom daf lay dimbali ba defal la tawféexal nga bàyyi bàkkaar boobee. kon kenn ku ne su waxee lu mu wur te wax loo xam ne bàkkaar la na def ñi ko yonte bi digal, mooy mu dem ci barab bu wéet te tunde yëkkati ay loxoom rek ne suñ borom lii ma wax muy bàkkaar maa ngi koy tuub te yéene ne duma ci delluwaat mukk. ne ku ko def rek nag yàlla dana ko jéggal. nu jàll ci kon alxadis alxaamis, ñaar yëpp la ñuy jël tey mooy xadisu juróomeel te mooy xawluhu sallallahu alayhi wa sallam iqra'u jàng leen alqur'ana alqur'an wa amalu te ngeen jëfe bi ci moom wala tajfu te bu leen béccingal, loolu baatu wolof la mooy bu leen sori xan walis ko, wala taxlu te bu leen ëppal fii ci moom, wala taakulu te bu leen lekke alali àdduna bi ci alqur'an, wala tastaksiru te bu leen sàkkoo bari la àdduna bi ci alqur'an. xadis bu am solo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne alqur'an de leen ko jàng te di ko jëfe, mooy di xam li ci yàlla digle di ko jëfe, di xam la mu ci tere nga di ko wattandiku. loolu mooy solos alqur'an. du doon loo xam danga koy jàng saw làmmiñ noonu rek dem, dangay xam kay li ci yàlla digle nga di ko jëfe, xam la muy tere ci biir nga di ko wattandiku. bokk na ci jëfe alqur'an nag mooy soo rombee laaya boo xam ne suñ boroom day tagg ñuy jëf-jëf ju mel noona, mel na ibaadu rahman alladina yamshuuna ala al ardi hawna. loolu bari na ci alqur'an yoo xam ne daan nit sàngam de la ñuy def de yàlla bëgg na ko, wala tagg leen ci jëf joojee, yow nga jéem a melo woowee yàlla tagge leen ca. su ko defee da ngay dugg ca biir ñooña. soo rombee nag laaye boo xam ne suñ borom day ŋàññi ña koy def, loolu it bari na ci alxuraan lool. ñuy def jëf sàngam suñ borom tudd ne ñii daal li ñuy def moom lu yées a yées la, nga daal di xam mi melo yooyee daal koy wattandiku bu baax a baax a baax ba doo bokk ca ñooña. nit nag mën nay jàng alxuraan ba noppi di muulu boppam, di rëbb boppam. mooy su fekkee daa toll ci laaye boo xam ne suñ borom day rëbb ña koy def. ci misaal mu toll ci laaye suñ borom di rëbb ñi baril di fen wala di jëw wala leneen, te fekk moom day def jëf joojee, day mel ne mi ngi rëbb boppam. moo tax ñuy wax ne baraana kuy jàng alxuraan te fekk alxuraan mi ngi koy rëbb. xadis bi daa jàll kon wala tajfu anhu, mooy bu leen sori alxuraan wan ko ginnaaw, fàtte ko bañ koo jàng. teg ci wala taxlu fii, mooy bu leen ci ëppal, fi mu leen yamloo rek yam leen fa. alxuluwu fii nag ñiy firi xadis yi dañ ciy faral di wuute ak di ko indil ay déggin yu bokkut. ñaa ñu bokk na ci nag maanaam di ko baril goo xam ne day mujj ba yenn farata yi sax doo ko def. waaw maanaam daal da nga cey digg doomu rek, bu dee ci njàngin wax di ko yonante bi jàngi woon ak saxaaba yi, nga yam fa bañ caa yokk loo xam ne ñoom jàngiwuñ ko woon noona. bu dee ci lim bi tamit bul ca def lim bu baree bari, moom daal mën ngaa jàng lu bari kem sa kàttan, waaye nag bum la tee def farata yi mënta ñàkk. kon wala taxlu fii, bu leen ca ëppal. daal ci teg wala taakulu bi, mooy alxuraan
bu ngeen ciy lekk alali àdduna maanaam bu leen ko def marchandise moyen boo xam ne alal rek ngeen ciy wut at takassub bil quran maanaam jël alquran rek def ko loo xam ne moom wutukaayu alal rek lay doon foo taxaw rek jàng ngir wute ko alal nga xam loolu moo ci sa jubluwaay loolu leen na ngeen koy moytu bu baax loolu daa bokkut ak di jàngale ñu lay fay loolu bokkuñu jàngale alxuraan ci boppam rek la boroom xam-xam di def ñetti xaaj bu njëkk ba mooy koo xam ne day jàngale ngir yàlla moom kenn fayu ko ku ko doon jox alal ci njàngale ma sax du ko jël boobu nag dañuy wax moo ci gën a màgg moom ci koo xam ne mën na ko ndax yonente yi noonu lañ ko loolu moo doon seen doxin jàng nañ ci alxuraan wa ma asalukum alayhi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin loolu kon moo ci njëkk mooy di jàngale ngir yàlla noonu rek bi ci digg bi nag mooy di jàngale ñu lay fay loolu mu ëpp nag moom it ñu bari ci borom xam-xam yi dagana nañ ko maanaam la gën a wér te sax daal mooy loolu lu dagan la mooy jàngale alxuraan ñu lay fay ba ci mujj na ñetteel bi mooy koo xam ne moom du wax ne nañ ma fay nangam day jàngale noonu waaye ku ñëw jox ko rek mu jël ku ñëw jox ko ci dara ci njàngale ma mu jël loolu it dagan na bu baax a baax dañu wax ne sax bu mujj boobu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def moom moo daa gindi nit ñi di leen jàngal waaye teewut du laaj kenn dara waaye daa nañ ko jox ay hadiya mu koy jël ngir yàlla loolu nag ku settantal rek daal di xam ne xaw naa wuuteeg li yonent bi diñu tere fii mooy jël alxuraan def ko métier ak moyen boo xam ne alal rek nga ci bëgg moom rek moo ci sa jubluwaay da caa teg wala tastaksiru bi mooy daanaka soriwut ak wala taakulu bi mooy bari le àdduna ci alxuraan yu mel ne siiw ak darajaak wala ndamonteeg yooyu mooy alxuraan daal bu leen ko def jumtukaay boo xam ne da ngeen cay bari le àdduna rek moom mbirum àllaaxira lu ngeen cey def da ngeen koy sellal def ko te yàlla rek tax xadis assadis mooy xadisu juróom benneel te mooy xawluhu sallallahu alayhi wa sallam ne afdalul muminin ka gën ci way gëm ñi yàlla islaaman lislaam man mooy ka nga xam ne salima mucc na al muslimuuna jullit ña min lisaanihi ci làmmiñam wa yadihi ak loxoom wa afdalul muminin ka gën ca way gëm ñi yàlla imaanan ak gëm ahsanuhum mooy ka gën a rafet ci ñoom xuluxan ci jikko wa afdalul muhajirin ka gën ci way gàddaay ña man mooy ka nga xam ne haajara gàddaay na maa la nga xam ne naha tere na ko allahu yàlla taala kawe na xam ne walis ko wa afdalul jihaad gën ji jihaad man mooy ka nga xam ne jahada jihaad naak nafsahu bakkanam fii daatillahi jëm yàlla ji azza wa jalla xadiisu juróom benneel bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne ñi gëm yàlla ka ca gën a rafet la lislaam gën caa mat la lislaam mooy ki nga xam ne fexe na ba jullit ñi mucc nañ ci aw làmmiñam mucc ci loxoom maanaam du lor mbokki jullitam ci aw làmmiñam du leen lor ci loxoom kooku nee na moo gën a matle lislaam gën a rafetle lislaam fekk nag li tax mu tudd làmmiñ ak loxo yooyu ñoom ñoo gën a mën a lore aw làmmiñ day lore ci jëw ak rambaaj ak xeet yooyu yëpp loxo nag ci la nit ki jële alali jàmbur sàcc wala dóor nit wala yu mel noonu mën na nag ko fexe ba mbokki jullitam mucc ci lori làmmiñam mucc ci lori loxoom kooku mooy ka gën a matle lislaam ci ñi gëm yàlla mu ne it nag ki nga xam ne moo gën a matle imaan ak ngëm ka ko gën a rafetle gën koo matle ci ñi gëm yàlla mooy ka ca gën a rafet jikko ku la gën a rafet jikko daal kon gën laa matle ak ngëm bëgg wax rek ne lislaam moom wala ak ngëm du jaamu yàlla rek waaye jikko ju rafet
mooy dëgg-dëgg ak ngëm. mu teg ci ne nag ki gën ci way gàddaay ñi, gàddaay lañ ko xamee woon mooy koo xam ne dëkk ba mu nekk dañ koy fitnaal ci diineem wala mu ñàkk jàmm lool mu tuxu dem ci beneen dëkk bu ëpp jàmm bu mën a dunde diineem. waaye xam nga kooku bu demee ci beneen dëkk di fa mooy yàlla, loolu du tax ñu tudde ko gàddaay dëgg-dëgg ko am njariñ. mu ne nag kon gàddaay gi gën ci gàddaay yi mooy gàddaay li yàlla tere, nga seet li yàlla tere lépp nga wan ko gannaaw dem sanc nag ci ndigal yi dëkk fa. loolu nee na moo gën ci gàddaay yi. mu ne nag jihaad baax na lool, mooy jël sa jees yi di xeex ci yoonu yàlla, waaye nee na jihaad ci gën ci jihaad yi mooy jihaad ak sa bakkan, teg ko ci lay dëgg, teg ko ci li yàlla bëgg, dëkkal ko ca nag mu sax ca du ko mën a génnati. loolu mooy jihaad ji gën ci jihaad ji. loolu mooy kon firim xadiisub juróom-benneel bi. ñu ñëw ci alxadiisu saabi' mooy xadiisub juróom-ñaareel te mooy xawluhu sallallahu alayhi wa sallam afdalu xibaadati ummati, la gën ci jaamu yàlla ak sama xeet tilaawatul qur'an, mooy jàngal qur'an. xadis bi xadis bu gàtt la. ku baax ki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne sama xeet wi day li gën ci seeni jaamu yàlla mooy jàng alqur'an. yonente bi nag daa mën a jàngale lool. moom ñi muy waxal baa ki muy waxal day seet seeni tolluwaay ak la tax mu ko koy wax ak la gën ci moom ci jamono yam ko koy waxee. loolu tax ngay gis ci yenn barab mu ne lii moo gën, yeneen xadis moo xaate leneen moo gën. loolu kuy seetantal xadis yi danga ko ci gis lu baree bari, waaye nag lii ñu wax rek moo koy waral, mooy nit ñi ni ñuy wuutee. yonent bi day xam rek kenn ku ne la gën ci moom wala waxtu wam koy waxee lii la aaje mu wax loola. waaye fii nag kon li mu wax mooy sama xeet bi jaamu yàlla gi gën ci, maanaam li gën ci li ñuy jaamoo yàlla mooy jàng alxuraan. day firndeel rek màggug alxuraan ak jàng ko doole ji mu amee ak kawe gi mu kawe. alxadis athaamin muy xadisub juróom-ñetteel muy xawluhu sallallahu alayhi wa sallam ne aksir barilal dikral mawti, fàttaliku dee. fa inna dikrahu naka ak fàttalikoom yusallika dana la miisal mimma siwaahu ci lu dul moom. xadis bi xadis bu gàtt la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne dee leen bari lu ngeen di fàttaliku dee. nee na kuy fàttaliku dee lu baree bari fu mu toll di fàttaliku dee lépp dana woyof ci moom. su amoon mbégte mu rëy rëy ci àdduna bu fàttalikoo dee mbégte ma du ko yóbbaale ba bewloo ko. su amoon njàqare tamit njàqare lu mu tiis tiis bu fàttalikoo dee dana woyof ci moom toll. fàttaliku dee daal nee na moom ku koy def rek lépp dana woyof ci moom ci àdduna. loolu yonent bi daa bari fu mu ko digle lool, bari na lu mu ko daa wax lool ci xadis yi. am na beneen xadis boo xam ne dañ ko caa laaj ne ko yonent bi kan moo gën a am xel ci nit ñi. mu ne ki ëpp xel ci nit ñi mooy ki nga xam ne day fàttaliku dee di ko waajal. wax nañ ne képp koo xam ne day bari lu muy fàttaliku dee suñ borom dana ko terale ñetti yëf. mooy dana ko defal tawféexul mu gaawe tuub, bu defee bàkkaar dana ko gaaw a tuub. yàlla dana ko defal doylu xol, mooy la ko yàlla sedd ci àdduna mu doyloo ko bu baax ak lum néew néew. yàlla dana ko defal it ay cëram sawar ci jaamu yàlla, dana sawar ci jaamu yàlla lool. mooy koo xam ne daa bari lu muy fàttaliku dee. koo xam ne day fàtte dee nag du ko fàttaliku, du ko bëgg sax fàttaliku, kooku yàlla dana ko mbugale ci ñetti yëf ci àdduna. mooy dana ko xañ tawféex ci ñetti yëf. bu njëkk bu mooy day yéex a tuub, du gaaw a tuub. ñaareel bu mooy la ko yàlla sedd di ko doyloo, day xir lool ci àdduna. ñetteel bu mooy day tàyyal lool ci jaamu yàlla.
kon loolu mooy xadis bu njëkk bi. xadisu ñaareel bi te mooy xadisu juróom-ñeenteel alxadis attaasi' qawluhu sallallahu alayhi wa sallam ne aksiru bari leen zikrallahi tudd yàlla taala kawe na xataa yaqul ba muy wax almunafiquuna munafiq ya innakum naka yéen muraa'una way ngistal ngeen. xadisu juróom-ñeenteel bi ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne dee leen baril lu ngeen di tudd yàlla di ko baril ba naafiq yi dañ leen di tuumaal naan yéen da ngeen di gistal rek li ngeen di def yàlla taxut, fekk munaafiqoon yi ñoom dañ du tudd yàlla lu bari. wala yadkuruuna allaha illa qalila ni ko suñ borom waxee. su ko defee buñ gisee kuy tudd yàlla lu bari dañ koy bañ, di ko tuumaal, di ko saboote, di wax naa dañuy gistal. yonent bi nag ne loolu bu leen ko faale, yéen daal fu ngeen toll rek di leen tudd yàlla di ko baril ba mu ëppal ca sax ba munaafiqoon ni dañ leen di tuumaal naa yéen kat da ngeen ni gistal. hadis boobu day soññee rek ci tudd yàlla dëppoog li suñu borom di wax yaa ayyuhal ladina amanu zkurullaha dikran kasira. tudd yàlla moom daa kawe lool yonent bi bari na lum ci wax lool. am na benn hadis sax boo xam daa wax ne da leen baril tudd yàlla ba ñi nga xam ne duñ ko def dañ naan ñii moom xanaa dañoo dof, ndax xamuñ loola, xamuñ li ngeen def ba xamuñ ni ngeen koy defee ak ni ngeen koy barile. su ko defee ñu leen tuumaal ak saboote naan xanaa da ngeen a dof, waaye loolu lépp bu leen ko faale, yéen sax leen ci tudd yàlla gi rek te di ko sellal. alxadis al ashir te mooy xawluhu sallallahu alayhi wa sallam ne iltamisu sàkku leen aljaara dëkkandoo ba qabla daari ci njëkk kër ga, war rafiqa ak àndaale ba qabla tariqi ci njëkk yoon wa. loolu xadis bu gàtt la, bokk ci xikam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi daa wax ne bala ngeen a wut kër, wut dëkkuwaay fenn, na ngeen wut dëkkandoo bu baax ba noppi. dëkkandoo moom ka ngay dëkkal da ngeen ni war a yàgg lool. su fekkee du dëkkandoo bu baax, loraange ja day bari lool, fitna ja bari lool, jàmm ja néew. kon bala ngaa wut fenn dëkkuwaay, nee na nga seet dëkkandoo bu baax ña ngay dëkkal ba noppi door a wut barab foofa. war rafiqa qabla tariq, maanaam nee na bala ngaa nekk ci aw yoon di tukki it na nga seet àndaale bu baax nga ànd ak moom. àndaale ba sudul ku baax rek nekk ku yees, lor ja ak fitna ja day bari lool. boo demee ba yàgg fa nga tukki it ña ngay àndal da nga leen di seet bu baax. waaw bul def koo gis rek ànd ak moom, da ngay tànn na àndandoo yu baax ya fa nga nekk nga ànd ak ñoom. kon xadis baa ngi noonu, iltamisul jaara xabla daar, bala ngeen a wut kër ngeen wut dëkkandoo bu baax. war rafiqa xabla tariq, bala ngeen di nekk ci aw yoon di tukki ngeen seet àndandoo bu baax ànd ak moom. alxadis alxaadi achar, xadisu fukkeel ak benn te mooy xawluhu sallallahu alayhi wa sallam ne inna allaha naka yàlla taala kawe na jaala def na addunya adduna kullaha léppam xalilan di aji néew, wa ma baqiyata di sut min ha ci àdduna illa al qalil ndare aji néew. ka saqa bi day mel ni ab deq, shuriba naaneef na safuhu la selloon, wa baqiyata des kadaruhu la naxam. xadis bu am solo. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax de àdduna naka jekk yàllaa ko def muy lu tuutee tuuti, di lu néew, di lu gàtt. mu ne waaye sax nag li ci gën a doy waar mooy la ëppoon moom wéy na, maanaam li ci desaat moo gën a néew, gën a gàtt, gën a ñàkk solo. àdduna li ci des ni mu néewee ak ni mu ñàkk solo, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo misaale ab deq mooy foo xam ne ndox dafay taa, la ca kaw doon ndox mu sell mu teey, la ca suuf doon ndox mu nëx. mu ne àdduna boo ko doon misaal nag ci li nga xam ne wéy na ak li des, day mel ne deq boobee nga xam ne la selloon moom
naan nañ ko ba mu jeex lu baax la lépp dem na la ëpp solo dem na la nëx nag kenn mënu koo jariñoo moo fi des daanaka mooy lu tuuti tuuti kon misaal rek des ci àdduna ni mu gàttee moo tax borom xam-xam yi xadis bi dañ koy firi mu gàtt dañ naa àdduna daa gàtt daka jekk li ci desaat nag gën a gàtt la ëpp wéy na li ci desaat moo gën a gàtt kenn ku nekk nag ci biir li fi des noonu la nga ci war a dundaat gën a gàtt lool ndax xawma sax kañ nga fi jógee su ko defee nag la ci yell rek lam yelloo moom àdduna mooy kon la des nga jeexal ko ci lu yàlla gërëm waaye yeyowul nag topp ci gannaawam loolu kon mooy alxadis alxaadi achar nu jël xadisu ñetteel bi alxadis althani achar muy fukkeel ak ñaar nga xam ne kon tey ñetti xadis lañ jël te mooy xawluhu sallallahu taala alayhi wa sallam anzilu wàcce leen annaasa nit ña manazilahum seeni wàccuwaay loolu xadis bu gàtt la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne nit ñi yàlla mi leen sàkk moo leen yemalewut seeni daraja ak seeni wàccuwaay yàlla moo ko wutale yemalewu leen kon nag bu leen yemale kenn ku ne na nga ko jox wàccuwaay ba yàlla ci moom su bëgg yemale ñëpp rek da nga juumte lu rëy da ngay seet kenn ku ne la ko yàlla cërale na ko yàlla tolloole nga tolloole ko noona dañuy nettali lu bari ci xadis bi ne li ko waral mooy sax li waral nettali gi mooy soxna Aïcha radiyallahu anha moo ko nettali dañuy wax ne daa am benn waay boo xam ne da ko romb kooku nag ku néew doole la te da doon yalwaan it booba daal koy jox rek dogu mburu mu dem nes tuuti am beneen waay bu ñëw boo xam ne moom yére yu baax la sol yor màndarga ku yàlla jox daraja ci àdduna mu daal koy jox mu toog jox ko mu xewlu ñu laaj ko loolu ne ko loolu moom lu tax nga def ko lu tax nga wutale ñaar ñi mu ne yonent bi kat sallallahu alayhi wa sallam moon waxoon nenu anzilu naasa manasilahum nit ñi kat yàlla yemalewu leen kon kenn ku ne seetal fa ko yàlla tolloole ne darajaam toll nga jëflanteeg moom noona yonent bi daana ko defit sallallahu alayhi wa sallam ci giir yi daa ñëw ci moom di dugg ci lislaam ñaari cheikhul xabila moom mooy kilifa giir ga bu ñëwee moom na muy jëflanteeg moom du bokk ak na muy jëflanteeg ñeneen ña ndax kooku yàlla ko def muy njiitul ñooña kon daa bëgg a tënk rek ne kenn ku ne rek nga seet daraja ji ko yàlla jox nga jëflanteeg moom noona ndax yàlla yemalewut nit ñi alxadis althalith achar xadisu fukkeel ak ñett te mooy xawluhu sallallahu taala alayhi wa sallam ne baadiru gaawantu leen bil amali ci jëf yu baax xërëman màggat naaxisan gu yàq am xel wa mawtan ak dee xaalisan gu aji fëkke wa maradan ak tawat xaabisan gu aji téye wa taswifan ak négligé mu ay yisan gu aji naaguloo xadis boobu mooy xadisu fukkeel ak ñetteel kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne na ngeen gaawantu ci def lu baax balaa benn ci yii mu wax di leen gàllankoor benn ci yii moom faaw mu ñëw balaa ñëw nag kon di leen gàllankoor ci def lu baax na ngeen gaawantu ci jëf lu baax bu njëkk mooy màggat nit ku dee ba màggat ay cëram du nangooti bu baax nga xam ne la mënoon ci ak waxambaaneem ci jaamu yàlla du ko mënati mu ne nag kon balaa màggat googu di ñëw na ngeen gaawantu ci def lu baax ak dee faatu mënta ñàkk te it mën naa bette lool mën ngaa gis koo xam ne sax defagut ay farataam yëpp faatu rek bett ko yóbbu ko mu ne kon nag balaa faatu googu di ñëw di leen fëkk na ngeen gaawantu ci jëf lu baax ndax boo xasee faatu rek jeex na wa maradan xaabisan ak tawat doomu aadama dana wér waaye faaw léeg-léeg muy tawat mooy nag jamono yi nga xam ne ci nga wére kon say cër sawar ci ngay gaawantu ci jaamu yàlla balaa tawat a ñëw ndax bu tawat ñëwee
ngay tëdd rek jaamu yàlla yu baree bari doo ko mënati ba mujj nag mooy ak négligé maanaam doomu aadama ji day def lu baax li mu war a def mu bañ koo xaare song ko rek def ko waaye su ko dee xaare day dem ba ak négligé day ñëw day dem ba def ci xel mi ne naa bàyyi ba ca kanam naa bàyyi ba nangam ak nangam su demee day dem ba jëf ja du ko defati lu baax day dem ba tàyyal ci ba du ko far defati kon yonent bi dane kon balaa benn ci di ñëw daal na ngeen gaawantu ci jaamu yàlla lu mel ne tawat nag wala lu mel ne ak màggat ak xeet yooyu nit ki su fekkee ak waxambaaneem wala bi mu wéree sawaroon na lool ci ak jaamu yàlla di jaamu yàlla su demee ba tëdd tawat mënatu jaamu yàlla ga dañ ko koy bindal tiyaaba borom day xam ne moom mi kat ak tële rek ko tee jaamu yàlla waaye bam ko mënee doon na ko def tiyaaba ji di ko fekk si ba léegi alxadis arrabia achar mooy xadisu fukkeel ak ñeenteel qawluhu sallallahu alayhi wa sallam ne taamalu dana jafe haadihi l umma yu la xeet burhatan ab diir bi kitaabillahi ci téereb yàlla bi summa taamalu topp dana jafe burhatan ab diir bi sunnati rasulillahi ci sunna si yonent bi yàlla bi summa taamalu topp dana jafe bir ra'yi ci xalaat fa ida amilu ndim jëfe nañu bir ra'yi ci xalaat faqad dallu sànku nañu wa adallu tañu sànke xadis fukkeel ak ñeenteel ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam da ciy wax ne sama xeet wi wuur bu njëkk bi mooy mbooloo mu njëkk maa njëkk ñoom yàlla daf leen defal tawfeex ñu dégg alxuraan lool dégg sunna muy xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax ca nag boole leen di ko jëfe di jëfe alxuraan di jëfe sunna di ca attewoo duñ ko génn mukk wuur bu ñaareel bi nag mooy mbooloo mu ñaareel mi ñoom duñu dégg alxuraan lool dégg gu wér-wér waaye dañuy dégg xadis sunna lañuy dégg muy xadis yonente bi dégg gu wér bu ko defee nag loolu tawfeex lay doon ci ñoom lool ndax xam nga xadis mooy firi alxuraan mooy leeral alxuraan duñ am benn jafe-jafe ñoom kon daal ñu njëkk ña nee na ñoom dañuy boole nag dégg alxuraan dégg xadis di ko jëfe duñ ko génn ñu ñaareel ñi ñoom mën nañu bañ a dégg alxuraan waaye danañ dégg xadis te xadis mooy firi alxuraan su ko defee nag loolu doon tawfeex ba tey kon jadd guñ yoon ñu mujj ñi nag mbooloo mu ñetteel bi nag ñoom nee na duñ ci dégg benn duñu dégg alxuraan duñu dégg xadis duñ ko jëfe nañu def nag mooy seen xalaat lañuy topp dañuy jëfe seeni xalaat la leen seen xel jox rek buñ ko defee nag daal di sànku ba noppi nag sànkaale képp ku leen topp ku topp seen xalaat yooya kon xadis boobu ñu dégg ci ne diine kon ñu ngi koy attewoo ci alquran ak sunna muy xadis yonente bi waaye deesu ko teg ci xalaat mukk am na nag lu ñuy tudde al ijtihaad mooy bara xam-xam yu mag yee mag suñ demee ba gisuñu am mbir mu xew moo xam ne masala mu gaar moo xam ne alquran waxu ci dara yaxu alquran ñëwu ci yaxu xadis ñëwu ci daañu def ijtihaad jëfandikoo xel ak xalaat waaye nag dañ koy balloo ci alquran ak sunna waaw maanaam ci àttey alquran ak xadis yi lañ koy sukkandikoo ni ko suñu borom waxee la alimahu alladina yastambituunahu minhum waaye duñ ko teg rek ci seen bànneex ak bëgg a woyefal dara wala fooye diine loolu lañu tudde al ijtihaad di ar ra'yu al mahmud kon waaye nag koo xam ne moom déggut alxuraan dëgg-dëgg ak sunna dëgg-dëgg mënut a jekk-jekk rek topp xalaatam ne lii gën a jub ci man sama diine loolu moom la ñuy tere bu baax a baax a baax a baax kon koo xam ne dafa àggoon ci masala moo xam ne gisu ci ab texte ci alxuraan gisu ci ab texte ci xadis na muy def moom day xool borom xam-xam yi nga xam ne àgg na ci daraja ijtihaad jàng manhaj boobu muy ballu ay atte ci alxuraan ci xaqal ak qiyaas mu laaj leen loola waaye du sañoo topp rek moom la mu xalaat ne lii moo gën a jub ci man alxadis alxaamisa achar te mooy xawluhu sallallahu taala alayhi wa sallam ne
tuftaxu def na ubbi abwaabu samaayi buntu asamaan li xamsin ngir juróom li qiraatil qur'aan ngir jàng alqur'aan wali liqaa'i zahfayni ak ngir taseek ñaari xare ya wali nuzulil qatri ak ngir wàccuk tawba wali daawatil mazlumi ak ngir ñaanu ku ñu tooñ walil adaani ak ngir noddu. xadis bu am solo la. ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bunti asamaan dey yàlla dana ko ubbi ngir juróomi yëf. bu ne bunti asamaan lañ ci jublu mooy booy ñaan rek ñaan ngay nangu. waaw bu dee jëf la dañ ko ubbi ba booy jëf rek mu yéeg jëfee nangu. ba tey nag bu dee ñaan dangaa ñaan day ubbeeku ba boo ñaanee rek ñaan nga yéeg daal di nangu. mu ne nag am na juróomi mbir yoo xam ne day tax ñu ubbi bunti asamaan ba boo ñaanee rek ñaan nga nangu. bu njëkk mooy jàng alxuraan. waaw boo jàngee alxuraan ba noppi daal di ñaan daal jàppal ne bunti asamaan ubbeeku na ba boo ñaanee ñaan nga nangu. am na beneen xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne ku jàng alxuraan daal di ñaan nee na ñeenti junniy malaayika ñooy wax amin. kon mooy benn muy jàng alxuraan. ñaareel bu mooy jullit yi ak yéefar yi buñ dajee di xare. jullit ñi di xare ngir baatub yàlla bi féete kaw yéefar yi bëgg a suufeel baatub yàlla. jamono yooyee jamonoy nangu ñaan la bunti asamaan dana ubbeeku ba ku ñaan rek ñaan nga nangu. mooy wali liqaa'i zahfayni. bu ñetteel bi nag mooy wali nuzulil qatri mooy bu yàlla dee wàcc ab tawam ci coobareem di taw jamono joojee xamal ne bunti asamaan ubbeeku na boo ñaanee rek ñaan gi nangu. mooy buy taw mooy ñetteel bi. ñeenteel bi nag mooy wali daawatil mazlum mooy ñaanu ku ñu tooñ. koo xam ne dañ koo tooñ bu ñaanee musiba ca ka ko tooñ ñaan nga dana nangu. waaw loolu am na feneen bu ko yonent bi wax ne wattandiku leen ñaanu ku ñu tooñ moom dara du ko téye dara du dox diggam ak yàlla day nangu rek. boo ca mujj nag mooy juróomeel mooy walil adaan mooy jamono yi ñuy nodd. waaw jamono bi nga xam ne yaa ngi dégg ak nodd rek xamal ne bunti asamaan ubbeeku na kon waxtu nangu ñaan gi noonu mën ngaa ñaan li nga bëgg. rawante na nag bu tollee ci hayya ala salaa ak hayya ala falaax. kon daal nee na juróomi mbir yi moom ay mbiri waxtu nangu ñaan la. day mbir yoo xam ne yàlla daf ci ubbee bunti asamaan ba ku ñaan rek mu may la. mooy ku jàng alxuraan waxtu wu ñuy jànge alxuraan ak waxtu wu julli ña yéefari dee xare ak waxtu wa muy taw ak nag ñaanu koo xam ne dañ koo tooñ ak nag waxtu wu ñuy noddu bu ñu noddu. alxadis assadisa achar mooy xadisu fukkeel ak juróom benn te mooy xawluhu sallallahu taala alayhi wa sallam ne zakirullahi aji tudd yàlla fil gaafilina ci biir ñoo xam ne dañoo sàggan mislu lladi mooy kem ka nga xam ne yuqaatilu dana xeex ak anil faarina walis way daw. wa zakirullahi aji tudd yàlla fil gaafilina ci biir ñu sàggan kal misbaaxi day mel ne ab làmp fil bayti ca néeg ba al muzlimi buy aji lëndëm. wa zakirullahi aji tudd yàlla fil gaafilina ci biir ñu sàggan ka misli shajarati day mel ne ak garab alxadra bu aji wert fii wasati shajar ci digg garab alladi goo xam ne qad taxaata ruus na mina saridi ci ngir sedd ba. wa zakirullahi aji tudd yàlla fil gaafilina ci biir way sàggan ña yuarrifuhu dana ko xamal allahu yàlla maqaadahu toogukaayam min aljannati ci aljanna. wa zakirullahi aji tudd yàlla ba tey fil gaafilina ci biir way sàggan
yaxfiru dana jéggal allahu yàlla lahoo ñel ko bi adadi kulli fasixin ci limub jëpp aji mën a wax wa ajama ak ku ñàkka mën a wax. xadis bi xadis bu am solo la. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ci bu baax tudd yàlla ni mu amee doole ak ni mu kawee ak ki koy def ak ki ko dul def ni ñuy wuutee dañuy wuute lool. moo tax mu njëkk a wax ne koo xam ne day tudd yàlla ci biir ñoo xam ne dañoo sàggan ci tudd yàlla, ñoo xam ne tudd ñu yàlla dañoo sàggan, kooku day mel ne mbooloom jullit ñoo xam ne dañ doon xeex ak yéefar ya ñëpp daw, jullit ña daw, moom mu des fa nag di xeex ci yoonu yàlla di kawel baatu bi yàlla bi. xam nga kooku moom tiyaabaam day rëy lool, ab yoolam day rëy lool, ndax ñëpp daw nañ moom mu des fa gëm yàlla di xeexal yàlla. nee na kii tudd yàlla nag ci biir ñoo xam ne dañoo sàggan ci tudd yàlla, noonu lay mel ak ñoom, noonu la leen di kawee. mu tegaat ci kii tudd yàlla ci biir ñoo xam ne dañoo sàggan ci tudd yàlla, kal misbaaxi fil baytil muzlim, day mel ne néeg boo xam ne daal lëndëm lool ñu indi fa ab làmp, xam nga day daal di leeraat. waaw moom day mel ne moom mooy làmp ba leeral néeg ba. maanaam ku nekk ci biir ñoo xam ne dañoo sàggan ci tudd yàlla di tudd yàlla, ñoom daa bëgg wax ne seeni xol day lëndëm lool, moom na tudd yàlla gi ñu tudd yàlla ma nga leen tëbbaale ak leer sax di leen leeral. mu teg ci ne kii tudd yàlla ci biir mbooloo moo xam ne dañoo sàggan ci tudd yàlla, day mel ne garab goo xam ne dafa nëtëx naat lool sëq, nekk ci biir garab yoo xam ne ñoo bekkoor lool, sedd bi jàpp ko ba xob yépp ruus, dara nekku fa ci garab ga. nee na kii tudd yàlla ci biir ñuy sàggan ci tudd yàlla noonu la leen di kawee. am na ñuy firee loolu ne lim wax ci garab gu nëtax gu naat googu nekk ci biir garab yu bekkoor yooyu, am na ñu koy misaale ne koo xam ne daa sàggan ci tudd yàlla, seytaane da koy jekku ba day wowal ab xolam ba daal dara du des ci moom, dara du nekk ci moom daal jëmm ju bekkoor lay doon joo xam ne dara cew yow du nekk ci moom. kay tudd yàlla nag, tudd yàlla gi da koy aar ci seytaane, waaw ba nga xam ne seytaane du man ci moom dara mu nekk jëmm ju naat, jëmm ju xolam dund lool. mu teg ci ne koo xam ne daa farlu ci tudd yàlla ci biir ñoo xam ne dañoo sàggan ci tudd yàlla, yàlla da koy gërëm ba da koy wan barab bu mu war a toge ci aljanna, barab bu mu war a dëkk ci aljanna. mu jële ci ne koo xam ne day tudd yàlla ci biir ñu sàggan ci tudd yàlla, kooku it suñ borom daf koy gërëm, njëggal ko njëggal lu yaatoo yaatu, njëggal lu rëy, njëggal loo xam ne su doon loo mën a lim la di ko wàññi, day toll ci limub ñu yàlla sàkk ñëpp te ñu mën a wax, ak limub ñu yàlla sàkk ñëpp, lépp lu yàlla sàkk te mënta wax. xam nga lim yooyu boo ko boolee dana bari lool. mu ne kii tudd yàlla nag ci biir ñoo xam ne ñoo sàggan ci tudd yàlla, ni ko yàlla jéggale na muy yaatoo, su doon luñ mën a lim ba noonu lay toll. xadis bi kon day soññee lool rek ci ab jullit ni mu waree farlu ci fu mu toll di tudd yàlla. alxadis assabia achar mooy xadisu fukkeel ak juróom-ñaar, te mooy xawluhu sallallahu taala alayhi wa sallam ne achahwatu bànneex ba alxafiya bay aji nëbbu, war riyaaw ak ngistal, shirkun ak bokkaale yàlla la. xadis boobu xadis bu gàtt la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ciy leeral ne ñaar yi ci ak bokkaale yàlla la bokk, maanaam bokkaale yàlla gu ndaw la, mooy li ñu tuddee ashahwa alxafiya, mooy bànneex bu nëbbu. moom nag ñii firi xadis yi dañ ciy wuute lool ay déggin yu baree bari lañ ci indi. am nañu ko déggee ne mooy
nit ki li muy nëbbu maanaam bu fekkee daa nëbbu ak mooy yàlla ci biiram ak doonte jëfewu ko sax waaye nëbbu na ko bëgg ko ci xolam sax ca mooy yàlla googu neex ko loolu la ñuy tudde kon ashahwa alxafiya waaye déggin bi ci gën a jub moom te mu dëppoog arriyaaw shirkun mooy bu ñu arriyaa ngistal nag mooy nit ki li nga xam ne da koo jëf mu feeñ maanaam dafa def jëf ju baax te lam ci jublu mooy nit ñi yëg ko tagg ko ca nga xam ne defu ko daal ngir yàlla loolu ñu bari xam nañ ko muy ngistal bu ne ashahwatul xafiya nag mooy loo xam ne moom feeñalu ko maanaam jëf ju baax jëm def da koo nëbbu waaye nag bëggoon na ci xolam moom nit ñi gis ko waaw mën nañ koo misaale koo xam ne dafa dem ci mbooloo di fa jaamu yàlla goo xam ne moom yàlla taxut ngir nit ñaa tax loolu yu tudde arriyaa kon bu boobaa moom jëf ji da koo feeñal lii nag moom day mel ne ci biir néegam la tëju di ko def waaye nag bu sañoon ci xolam moom nit ñi gis ko mën ko caa tagg nga xam ne nëbb na ko moom waaye nag maanaam fa mu koy defee nit ñi nekkuñ fa waaye lam bëgg ci xolam mooy bu sañoon daal nit ñi gis ko ba mën ko caa tagg ñu koy tudde kon ashahwa alxafiya ñu bari ba dañ koy firee rek mooy bëgg jiit bëgg a féete kaw jaam ñi kon daal xadis ba looloo ko tënk yonent bi wax ne kon bokk na ci ngistal bokk na ci ak bokkaale yàlla te muy bokkaale yàlla gu ndaw mooy ngistal ak shahwatul xafiya boobu te ñu firee ko noonu nu jàll ci alxadis athamina achar muy xadisu fukkeel ak juróom-ñetteel di xawluhu sallallahu taala alayhi wa sallam ne indallahi nekk na fa yàlla xazainul xayri màngasini yiw yi wa charri ak ay yi mafatixuha ay caabiyam arrijal mooy góor ña fa tuuba texe liman ñeel koo xam ne jaalahoo def na ko allahu yàlla miftaaxan muy caabi lil xayri ñel aw yiw mixlaaxante xomb li charri ñel aw ay wa waylun tuskare liman ñeel koo xam ne jaalahoo def na ko allahu yàlla miftaaxan muy caabi li charri di ñel aw ay mixlaaxante ab xomb lil xayri di ñel aw yiw xadis fukkeel ak juróom-ñetteel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee leeral ne sunu borom moo sàkk aw yiw sàkk aw ay maanaam man nga ne moo sàkk lu baax sàkk lu bon waaye nag daf ko wutal lu mel ne ay magasin yoo xam ne fii la ay yiw yi nekk fii la ay yi nekk magasin yooyu day mel ne nit ñi jaam ñi ñooy yor caabi ya nga xam ne dañ cay wuute am na ci ñoo xam ne moom lu baax la ñuy bëgg di ca dox di ko xeeñtu di ko sàkku ñooñu dañuy mel ne kon yor nañ caabi magasin yiw yi di tijji di wut lu baax waaw kooku moom lu baax rek lay am ci ñeneen ñi nag ñoo xam ne moom dañuy ñàkk tawfeex lool aw ay rek ca lañuy nekk mooy lu bon lu neexut yàlla nga xam ne kon day mel ne yor nañ caabi magasin ay di tijji rek aw ay ñoom aw ay rek ak lu bon rek la ñuy am waaw yonent bi leeral na nag ne kon ki nga xam ne yàlla da koo def kon mu mel ne daa yor caabi yiw yi maanaam moom bunti yiw rek lay fëgg di def lu baax di ko wax di ko sàkku kooku moom la yàlla namm ci moom ak texe ki nga xam ne nag moom caabi ay la yor maanaam aw ay rek la bëgg moom la ci lay nekk ci lu bon ci lu neexut yàlla kooku la yàlla namm ci moom tuskare ak alkande daa bëgg tënk rek ne képp koo xam ne day def lu baax di ko wut di ko sàkku ci yàlla day mel ne yor na ab caabeem boo xam ne ma ngay tijji rek di tijji di jël lu baax loolu rek la ko lay am lu baax rek aw yiw koo xam ne nag ci lu bon lay nekk di ko sàkku di ca nekk di ci xëyee ko gont moom day mel ne kon yor na caabi aw ay ak lu bon di tijji rek lu bon rek lay am te kooku moom moo jëm ca safaan ba alxadis attaasi achar muy xadisu fukkeel ak juróom-ñeent te mooy xawluhu sallallahu taala alayhi wa sallam ne
qaala wax na allahu yàlla ana man agna shurakaa yi maa gën a doylu ca way bokkaale ya xani shirk walis bokkaale ga man amila ku jëf xamalan jëf ashraka bopp bokkaale na fii ci moom maa yi ak man xayri ku bokkut ak man taraktuhu ma bàyyi ko wa shirkahu ak bokkaaleem ga xadis bu tënku la te mata jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne yàlla sama boroom day wax ne xadisu qudsi la yàlla day wax ne man maa ëpp lépp maa sàkk lépp kon duma nangu kenn di ma booleeg dara ak lenn maanaam jenn jëf duma nangu kenn di ko def ba noppi di ma ko booleeg keneen képp koo xam ne daa jëf-jëf joo xam ne dama ko bëgg a booleeg keneen duma ko jël dama koy bàyyeeg kooka loolu lam ci jublu mooy sellal la bëgg a wax maanaam daa bëgg a wax ne li may nangu ci samay jaam ñi mooy jëf yi nga xam ne day sell sama jëmm rek tax duñ ko boole duñ ci boole dara duñ ci boole keneen sama jëmm rek kay tax ñu def ko loolu lay nangu waaye képp koo xam ne moom day def lu baax ne yàlla laa koy defal jubluwaale ca nit ña nga xam ne mi ngi julli waaye la mu jublu ca julli ga rek mooy nit ña gis ko ca naw ko ca tagg ko ca wala ma ngay joxe àlalam ci yoonu yàlla waaye nag la mu bëgg rek mooy nit ñi rek xam ne def na ko yëg ko tagg ko naw ko ca loolu kon day mel ne kon jëf ji da ko boole yàlla ak nit ñi suñ boroom nag loolu lay wax ne moom duma nangu jëf joojee dama koy bàyyeeg nit ñi rek ña tax mu koy def daal ñam ma ko bëgg a booleel ñooñu laa koy bàyyee te bu ko bàyyeeg ñooñu rek mu al ko ndax ñooñee amuñ ak pay mënuñoo fay seen bopp sax ba koy mën a fay dara waaw xadis bi kon day soññee rek ci jëf te yàlla rek tax te kenn ku ne nag day xam ne su jëfee jëf te jublu ca nit ñi rek yàlla du ko nangu da koy bàyyeeg nit ña nu jàll ci xadis bi di topp mooy alxadis al muufil ashrin xadis bi matale ñaar fukk mooy xadisu ñaar fukkeel te mooy xawluhu sallallahu taala alayhi wa sallam ne wajabat war na mahabbati sama bëgg lil mutahabina ñeel way bëggante ya fiye ngir man wal mutajalisina ak way toogaale ya fiye ngir man wal mutabadilina ak way joxlante ay njëkk fiye ngir man wal mutazawirina ak way siyaarante ña ngir fiye ngir man xadis bu am solo la moom it ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne maa ngi warlul sama bëgg ci ñi nga xam ne dañoo bëggante te sama jëmm rek tax man rek maa tax ñu bëggante ñooñu warlul naa leen ne bëgg naa leen ak ñi nga xam ne dañuy toog di jataayoo te sama jëmm rek tax maanaam toog ga ñu bokk toog yàlla tax sama jëmm rek tax ñu koy def ñooñu it warlul naa leen ne bëgg naa leen ak ñi nga xam ne dañuy joxlante ay njëkk maanaam sa mbokkum julit ngay defante mu ay njëkk sa soxlaa sa jëmm sa teewaay wala sa doole nga dem wala ngay jekk-jekk di ko jox njëkk ay alal ngir yàlla ñi joxante njëkk yooyu daal te sama jëmm rek tax warul naa leen sama bëggeel ne bëgg naa leen ak ñi nga xam ne dañuy siyaarante di seetente te sama jëmm rek tax loolu ñoom it warul naa leen ne bëgg naa leen kon xadis bi ci tënk rek daa wax ne mboolem ñi ñëpp daal warul naa leen man yàlla sopp naa leen mooy ñi nga xam ne dañoo soppante te sama jëmm rek tax di bokk di toog di jataayoo te sama jëmm rek tax di jokkalante ay njëkk it te sama jëmm rek tax di siyaarante mooy di seetante seen biir te sama jëmm rek tax loolu nag nga xool sart bi ci nekk sart bi mooy jëmm yàlla rek tax loolu nag moo ci xaw a jafe mooy sa mbokkum jullit mii nga bëgganteel wala ngay toog ak moom wala ngay jokkalanteeg ay njëkk wala ngay siyaaranteeg moom
yàlla rek tax loolu bu amee rek suñu borom ne maa ngi lay warlul ne bëgg naa la lool te bëggu yàlla ci la lépp nekk yàlla moom ku mu bëgg rek defal ko ngërëmam jegeñal ko boppam ci àdduna ak ci àllaaxira